Assalamualaikum mbokk yi maa ngi leen nuyu Saa Wolof la di ñëw ak yéen ci benn vidéo bu ma bëgg a gàttal tuuti rek li solo sa vidéo bi nag mooy waxtaanu diine ak jamono sànq ma seetaan ko donte li ma ci seetaan bariwul fekk maa ngi doon jóge sport mu doxoon nag ci diggante oustaz Makhtar Sarr imam ak soxna Aji Mbergane Kanouté sëñ Assane Ba député Cheikh Oumar Sy mu doon waxtaan wu am solo nag wax dëgg yàlla bi ma ci jot a fekke waaye li tax may def vidéo bi mooy sëñ Assane Ba suñu mbokk moomu nekk parti démocratique sénégalais bon li tax nag man may ma démissionné ci parti politique bokk na ci yooyu mooy da ngay bëgg di défendre kut ko kut foo toll mu ne ci yoon wala newul ci yoon wala dara xeeti foofu nga xam ne daal dootoo waxe sa xalaat bu ëpp ak yooyu tax na daal ma xaw a du mooy parti politique te tey loolu waxtaan wi feeñ na ci li may wax bon mooy bi oustaz Makhtar Sarr ne fekk Aji Mbergane Kanouté doon wax ci wàllu daara yeeg yooyu mu ne ko déedéet projet bi du woon yéen ci jamonoy Ablaye Wade la banque mondiale Ablaye Wade sax daf ko wàññi def ko ci plan tàkkal Assane Ba xam naa turu daara ba pare Ablaye di wàññi xaalis bi moo rëy ci moom bon loolu la mënut a digérer naan ko ndax wóor na la ak nangam te moom nee na fekkewu ko wóoru ko kon dafa waroon a jàpp rek ne xamu ci dara jarul muy defaan ba keroog muy xam dara te laajiwaat information bi wala sax mu am ku mu envoyé xaj na kooku tontu ko mu doog a wax jàpp moo ne noonu la demee li tax may ñëw di mën a dëggal wax ci oustaz Makhtar Sarr wax lii mooy tax man bokkoon naa PDS ay jamono laata PDS MLK laa duggee woon ci PDS muy mouvement libéré Karim boobu nun mën nañ ne ñoo décanté situation wu Karim Wade bi mu nekkee ci jafe-jafe mooy biñ ko fausseté ci kii bi ba fii dal bon mu dem entamé grève de la faim di xiifal yenn mouvement yi nag am na ci ñoo xam ne dañoo jàppoon ne ñoom dañ ko war a roy ci xiifal boobu pour def pression mais ku xam Macky Sall xam ne buñ doon xiif bay dagg di rotit faalewu leen ci tel que nu ma ko kii bon ñun biñ tegee posé problème bi ci suñu mouvement am ñu gis ne dañoo war a xiifal ni Karim comme yenn mouvement yi niñ koy defee ñun ñi ci ëpp ci ñun jàpp ne wala ñenn ci ñun jàpp ne loolu du solution man ci ñooñu laa bokkoon ndax man dama ne woon man xiifalu ma kenn biñ waxtaanee ñu ne Karim jàpp nañ ne am na kilifa muy sëñ Sidi Mokhtar nañ ci dem ñu dem ci sëñ Sidi Mokhtar keroog Alinaar mi doon coordinateur bi otoom la jëloon ak sama oto ñaari oto bu ci ne ñu sëf ci ñeent ak ñun ñuy dawal kon fukki nit moo ñu toppoon aw jigéen nag ci ak ay góor ñu jàmbaare nag Murtala Jaam Murtala Jóob Alinaar Njaay Amadou Gaydel Wan maam Awa Sarr Adja Fatou Faye amaatoon na suñ beneen jigéen bu baax boobu waaye te xawoon a am taxawaay ay waa ji bon naa jàll ñun ñooñu daal xam naa ne mën naa cee lim ñooñu bi ñu demee ci lañ wax sëñ Sidi Mokhtar mbir mi ba mu yebal sëñ Moustapha mi doomam pour mu dogloo Karim xam naa bés dana ñëw sax ñu wax ci loolu digganteeg li ci ma dikke ñaar def ak te man ma dikke muy ku mu masta wóolu bon loolu mais loolu taxul jóg vidéo bi tey bon sëñ Moustapha moomu dañ ko mas a seeti fii ci Colobane mooy kii fii ci Aslem mooy kër sëñ Sidi Mokhtar fi mu daan dal biñ ko seetee ñu di ko sant li mu defal Karim moom mu xamal nañu ne moom moo ameel cant Karim Wade waaye du Karim moo ko war a sant moom sëñ Moustapha ma wax ndax nee na sa waajur rawat na nekkal fi Sëriñ Tuubaa teg liggéey sa loxo kala ca dimbale kooku yow yaa ko ameelu cant mu nettali nañu bi ñuy am na yoonu kër ngànnaw yi yaakaar naa dañoo defaroon yoon wi ba ci Kilma projet la woon boo xam ne ay Sinwaa ñoo ko yoroon damay fàtte nu mu tëddee woon ndax nettali bi yàgg na waaye lii moom kilifa ñu ko nettali nee na biñ koy defar ba mu yegg yoon wi yeggul kër ngànna ñu xam ne chantier yi kat jeex na te bu Sinwaa yi xasee ñibbi amatuñ yaakaar ci ñu defar ko nee na ci lañ ñëw ñoom seet si ñu boole leen ak Ablaye Diop ak beneen ministère yaakaar naa mais Ablaye Diop laa ci jàpp daal ministère des finances woon nee na bi mu ko waxee mu ne ko fi ni nii day bu ma lay wax dëgg mooy amatul benn xaalis bu ñu mën a jël pour defaree ko beneen yoon wala dara donte ne yoon woowu du lu gudd trop ne ko nag waaye daal benn solution moo fi am
ci liy gën a gaaw mooy nga dem seeti Karim Wade ndax li fi nekkoon tey ci di des ci budget bi dañ ko mobiliser ci plan tàkkal loolu nag ku ko wax ne jamono yooyu problème mu Sénégal moo doon problème mu courant ndax Abdoulaye Wade mën nañ ne courant bee ko maas mu jóge fi courant bee ko fi jële kon mobiliser ay fonds bala nga ne naam ne fa kon tey courant bi nekkoon na lu ñëpp bokk mi ngi mel ni mbënn mi ñëw lor Sénégal yëpp wala jamonoy corona ñëw lor Sénégal yëpp bala nga ne naam ne fa bari na lu ñu nattaloon ministère des sports mi nga xam ne ñu ngi war a aj làmb ji bari nañ lu ñu nattaloon ministère yëpp dañ ko mobiliser yóbbu ko ci ministère bi Mansour Faye yoroon xaj na pour ñu nit ñi mën a kii ci dund ak yu demee noonu kon plan tàkkal foofu la tolloon Sénégal kon du gàcce Abdoulaye Wade jël fond boo xam ne xaj na war naa dem ci daara wala mu waroon a tabax sax juma mu def ko ci plan tàkkal ndax loolu moo doon problème mu Sénégal waa daara ji ci Sénégal lañ nekk di kon tey man dama yaakaar ne sëñ Assane gis nga parfois nit ki du weddi pour weddi rek Oustaz Makhtar Sarr man li mu wax li tax ma mën koo gëm wóoruma nag ndax Abdoulaye Wade dafa jëloon loola ci ni mu ko waxee jël xaalisu li ñu war a dimbalee daara def ko ci courant bi mais man li tax ma koy gëm comme yow amoo ci loo mën a indi ci saasi wóoru la te yow loolu nga jotoon a wax ba pare kon jarul di kii naan ko fooy jëlee preuve di weddi gu ëpp googu d'ailleurs nangu gi ba pare nekk lu tax indi argument yu mën a tax lan moo tax plan tàkkal mooy lan parce que Sénégal ñi ngi amoon jafe-jafe courant bala nga ne am ne fa mënuñoo niitu wala mënuñoo naan jël li ñu war a def ci daara wala li ñu war a def feneen ak feneen def ci daara xaar mais doon loo xam ne Abdoulaye dañ ko jox mu jël ko ngir naqaral daara déedéet budget bi day cate te mën nañ ci at mi mu nekkoon 2011 suñu rombee 2012 ñu jëlaat ko def ko ci daara te loolu sax mooy fekk si wax ji nga xamee ne moom la Oustaz Makhtar Sarr wax ndax aji mberkaar Kanouté dana ko Macky Sall leen defal daara mu ne ko déedéet projet bi jiitu woon na loolu projet ba 2010 la woon wala 2011 ñuy jël xaalis boobu def ko ci plan tàkkal kon loolu rek day sax dëggal li nga xam ne moom la Makhtar Sarr wax mais loolu du gàcce ci Abdoulaye Wade du lu ñaaw du lu bon Abdoulaye Wade xam nañ ne li mu defal daara wala li mu defal nitu diine yi wala li mu defal surtout arabisants yi wala dara maanaam amul kenn ku leen ko jaglee la gun amul loolu mooy dëgg man mais pour man honnêteté intellectuelle dafa am lu mu dàq gis nga ànd sàmm jikko yi du problème du ñu seen problème solution lañ wuti ci dëkk bi te yéen ñëpp leen war a jël comme solution mais du ay parce que bu ñu waxee li nangam gis nga ku yore réew am loo yàq ku la joxoon ay nen di la ko kilo du ñàkk bu ci toj wala dara nit ki boo koy natt ndax danga koy natt tey lu bonam ak li baaxam lan moo ëpp yan ak la daara am ci feeñu Abdoulaye Wade Makhtar Sarr bi muy wax nee na ko fii lañ bënne bëtu borom daara liñ tëj ci sëriñ daara Abdoulaye Wade ndax mos naa tëjub sëriñ daara kon affaire yi fañax ci réej ji jaru ko di leen jaajëfal bu baax a baax dama doon nettali li nga xam ne rek moom laa ci xam surtout li nga xam ne moom laa dundoon bis dana ñëw nag ma nettali ba wax bi ñuy dem ban avocat wu Karim moo ñu doon woo ci yoon wi pour décourager loo ñu pour ñu bañ a dem ci sëñ Sidi Mokhtar te avocat Karim la woon teg ci di woon magum daara yaa gën a xam kon moo waroon a gën a doon solution Karim mais moo doon problème mu Karim Wade di layam xam naa dañ ci mos a ñëw ndax loolu du ci bind téere sax maa leen di ziar jërëjëf